Yeah, King, Njay Baba. Rugby ñak na jëmu kay melomani jommi kan solo de ce won tuné yi summi ko sanni de yendu ci buntu ma indi chaabi dag yoni tek payage Italie Paris yeno don ñaxtu tali King Baba du ngak te ngakaay Baba huh? King Baba du yalla me yalla rapper gi le l'alter sous overdose mani risque le jegi rouge fobi vert via rose jos barke bleu bleu si ja de Gucci Sumi samay luvé fassiyene julli julé yima bëggon souli jënd soko sim xol ni ak lu brick di def ni cherfal ma jënd won yoon bi di dem bonne ko nga wañi mu ne fep yene du neen ku dal sa kaw touch xam sa mir wi du neen yeah yo si jaw bi tu melni la jangé rap mala